aca ndeysaan i leya nuun ee Mbaye Touré o ten na siɓaane ko jan aca ndeysaan borom Mbouloum TV baa ngi noonu Babacar Mbaye ndeysaan sama sëriñ a ngi noonu mooy sampu béjjën c'est l'entrée de Mbaye Touré borom Njanjaay Olof a ngi noonu aca ndeysaan mbëru 100% Mbouloum TV baa ngi noonu aca ndeysaan moom mooy sampu béjjën fi nga xamante ne moom moo di Ndorong Séeréer aca ndeysaan di ci bëgge waa 100% Mbouloum TV rawatina waa Njanjaay Olof waaw tey waay koni Babacar Mbaye wala nga de Sarene 2 Allahu akbar l'entrée de Babacar Mbaye wala Sarene 2 bu Njanjaay Olof aca ndeysaan maa ngi ciy bëgge waa Njanjaay Olof yëpp aca ndeysaan rawatina Seydou Diouf maa ngi koy bëgge di ko siyaar waaw ali ta jali kamboje de yayu mbuna tagwa le retour Sarene 2 bilaay o am noonu bilaay esa Dongay Babu Koni Babacar Mbaye ndeysaan borom Njanjaay Olof aca ndeysaan borom Mohamed Sarr baa ngi noonu hey borom Berezi bi allez le grand retour waaw aca ndeysaan ànd ak ñoom Seydou Diouf borom Njanjaay Olof waaw ali nak dik ke soxla u l'entrée de Babacar Mbaye borom Njanjaay Olof very soro